muy fan yi suñu dëkk bi daa am loo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko teewoon ci dëkk bi muy politique xayti politique yi xew ci dëkk bi 1977 te Moustapha ak Samba Yàlla ci la sëñ la joxe woon digal tere ci Touba jëngatu politique booba tey ñu ngi koy sàmm waaye seetlu nan na nag élection yee passé yi ñu nekk moom mel ne loolu ñu ngi ko bëgg a xëtt diggante ñoo xam ne daanaka ay way sax lañuy teg léegi loolu nag ñi nga xam ne xëy na sëñ Mountakha da ko yowgut ak ñi mu yëtati ko waaye noonu xam ne daal ñu ngi bëgg a bat di baaraas boo xam ne si ëpp naa batti suñ si amat lay fàttali woon na ko bi fi toogee te léegi gis nañ ne li wër ci dëkk bépp dañuy jaar ci wetu jumaa yi sax def ay cortège di teg ay wax yoo xam ne amul benn maanaam loo xam ne lu ñàkk teggin la ci dëkk bi loolu nag war nañ koo taxaw ba bu mu am ndax lii ma gis de buñ ko bàyyiwut buñ eggee ci élection présidentielle da ngay gis ñu meeting ci dëkk Touba gi te loolu dara jëru ko ndax la taxoon sëñ la tere ko mooy daa mujjoon di bëgg a jaxase bokk yi ci dëkk bi loolu taxoon mu tere ko ci dëkk bi te buñ ko bàyyee nag bu dellusiwaat da ngeen day déggaat fii ay bokk yi xeex ci dëkk bi ngir politique bu bon bi rek kon nag loolu nañ ci bàyyi seen xel bu baax fan yëpp maa ngi koy naqaru lool di ko ñaawlu lool ci mbedd yeeg cortège yeeg marché yi nii def ci dëkk bi rafetul jaaduwul jëkkut sëñ la dara wax ne kuy am lu yëngu te na dem ba Mbàkke baa nga génn ndaam benn meeting bu ñu mës a def boo xam ne amul ci am na ci dëkk bi amul day dem ba Ndambal la jëm Mbàkke léegi nag bari na ci dëkk bi ay meeting sax mi ngi am si ndax ñu ngi wootaay ay xawma ay café lu ko ci doxal lu mu am waaye meeting la rek waaye bu leen bàyyee nag meeting moo ci topp kon nag loolu ñu ngi koy fàttali ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi ak di ko fàttali ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey rek Cheikh Mountakha ba mu jaxaat ndigal man jëm ko kaay ci dëkk bi ndax yàq képp lay def waaye amul lu njëriñ Touba ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek